biir Sénégal. sëriñ bi nee na wax ji bari na coow li bari na waaye lëf li leer na naññ formation yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci biir Sénégal ni nu leen xamee noonu la nu leen xamee. ñaari parti rek am wala ñaari camp. ñaari parti rek moo fi am wala ñaari plan. parti moom la ñuy wax xisb. parti moom la ñuy wax ci arab xisb. yàlla am na xisbu boppam xisbullahi la tudd. yàlla am na parti boppam boo xam ne xisbullahi la tudd. seytaane am na xisbam mi ngi tudd xisbu seytaan. seytaane ci boppam it am na parti boppam xisbu seytaan yi lañ ko tuddee. ñi ànd ci li nga xam ne ñoo bokk ci kuréelu yàlla bi. ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréelu yàlla bi. ñoo dul jënd l'islam dara. ñooñu duñu jënd l'islam dara l'islam a leen gënal lépp. ñi nga xam ne dañu téye sa parti ba ca def. ñi nga xam ne dañoo féete ca parti seytaane ba. bëgg xaalis bu bari. bëgg xaalis bu bari léegi. bëgg nekk kilifa. ba gis nekk amee kilifteef. su leen jaralee. su leen jaralee ñoom. sañ jóg yàlla. sañ njab yàlla ëllëg. yàlla ngi leen di nekk. yàlla ngi leen di nekk. te bés ba nga xamee ne bii bés su amee bi ci des mën a ñàkk am. ci bés bi nga xam ni bu bés bu njëkk bii xasee am rek. booba dootu fi mën a jóg kooku mu am. juddu na. boo déggee ñu ni diw juddu na. dee rek ka cay topp. te ku juddu te kenn tudd la doo tudd sa bopp. te ku juddu te kenn tudd la kat doo mën a tudd sa bopp fa nga tëdd. doo rey sa xar. doo rey itam sam xar. doo togg say laax. doo toggi say laax itam. doo dog sa lut. doo dog sa lut. dees la fay. dees lay defal yooyu yëpp. wala nga torox. wala nga torox fa nga tëdd. te ngi ñëw itam boo. dafa ngi ñëw boo xam ni. bàyyi kër gi. daa fi bàyyi kër gi. bàyyi fi sëriñ bi. danga fi bàyyi sëriñ bi. daa fi bàyyi jabar ji. bàyyi fi alal. daa fi bàyyi alal ji. ñu andi la ci bunt. ñu andi la ci buntu am pax. sëkk la ca biir pax ma. dem baat sa borom. doo fa dese dara lu dul sa jëf. foofee doo fa dese dara lu dul sa jëf. man du ma wax lu bari ndax wér gi am. sëriñ bi nee na wax ji sax du ko mën a bari ndax wér gi mayu ko ko. waaye ñaari loosam ci biir Dakar. waaye nee na ñaari loosa ngi ci biir Dakar gii. benn ba am ca Tëngéej. benn ba ma ngi ca Tëngéej. bi ci Dakar. bi ci biir Dakar. mi ngi ci wetu assemblée nationale. mi ngi ci wetu assemblée nationale. bi ci des. bi ci des. mi ngi ci Fann. mi ngi ci Fann. ci wetu kër ma butu. ci wetu kër ma bëtu président. ba ca Tëngéej ma nga fa. ba ca Tëngéej ma nga fa. xam naa ñu mu nekk. ñu ñëw ci seen loxo ñu di ko doxalit nag xam na leen. ak ñu nekk ci. ak ñi nekk fii ci Dakar. nga di leen di ci jàkka yi. ñooñu nag ñu ngi ci boole nag di sol seeni mbubb di dem ci jàkka yi. di leen joxe kàddu ñu jàng. fu ñuy jàng ci kaamil bi kat dañ cay am jukki. waaye loolee du jëriñ dara wurut nañu yàlla ca biir. waaw ku bàyyi ko ci diine ba nga nekkoon di dugg ci diine islam dañ ne naan rek dugg nga jeex na. moo kuy jóge ci diine da nga nekkoon di dugg ci diine l'islam ndax da ngay ñëw rek dugg ñu dee jeex na. wala déet. wala déet. duñ la wax loo dara. ndax booy dugg ci diine l'islam tey duñ la wax loo ay baat. ah kay. lu kañ am na baat yooyu wala wax door a dugg. muy kale bi nga xam ne moom ngay root ci ji door a dugg ci néeg. mooy buntu mooy caabi ji nga xam ne moom ngay ubbee buntu bi door a dugg ci néeg bi. ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna sayyidana muhammadan rasulullah. caabi jooju mooy ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah. soo amee li war rasulullah sallallahu alayhi wa sallam war na. loolee soo ko xasee wax la war sallallahu alayhi wa sallam sang ba war na la yow itam. kon itam su fekkee ne da ngay génn ci l'islam di dem ci beneen diine yan ci beneen diine sax amul. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bu ci dara desul lu génn ci l'islam jëm seneen nga ba l'islam taxawee diine amatul xanaa jëm ci àll bee ci des. da ngay dugg ci rek. loolee nga jëm da nga cay dugg. formation. formation. soo demee ci yi ma la wax benn bi nga xam ne moo ci gën a rëy. nee na boo demee ci place yi mu lim fii ba ci gën a rëy. soo ñëwee ba ca buntu ba. boo ñëwee ba ca buntu ba. ba ñu xam ne yow. ba ñu xam ni yow daal yaa ñëw di jaayeen seeti tey. dafa am lu ñu lay wan. am na lu ñu lay wan nga teg ci sa bët. jàndoog moom. yow yaa janloog moom. ñu fay lamp yi yëpp. nga summi sa mbubb mi nga solo. yow mi ñëw nag sa mbubb mi nga soloon da nga koy summi. moo xam ab xaftaan la keroog. wala mbubu dara nga sol. wax ña nga fa teg. wax ña nga fa fekk ni leen. summi naa tey mbubu lislam. mboolem mbubbi lislaam yoo soloon summi naa ko tey. aw ma suma ndey aw ma baay aw ma sëriñ. aw ma nga. lu formation yi dogal maa nga ca biir loola lu ñu nekkul nekkuma ca. ne puteet na la sa ndey. ni puteet mel na la sa ndey juree woon. daa dem ba àgg ci jëmm ju ñu siddi mu taxaw. daa dem fekk jëmm ju ñu siddi mu taxaw nga jànloog moom. nga sëgg ci kanamam. wax loolu. ñu fekk sa deret. nga signé ni ci mbooloom formation la bokk. Allahu akbar.
inna lillahi wa inna ilayhi loolu mooy li am. sëriñ bi nee na wax ji daal dafa bari waaye lii rek moo leer mooy li am. ku génn l'islam. sëriñ bi ne ku génn l'islam. Sénégal dañu ñàkk bopp rek. nee Sénégal daal ñun dañoo amul bopp rek. war na jàkk ji ñu la tëral ñu dàq la. waay waay ku ñu xamee loolu te ñu wér xam ko. war na boo dee bu ñu la tëralee ñu ni kii bokkul ci ñun bu ko fi kenn jullee. loolu Baye El Hadj Penda radiyallahu ta'ala anhu def na ko fi. loolu maam Alhaji Penda Diop bi mu nekk fii ci Dakar di dund def na ko fii ci buntu Zawiya Seydi El Hadji Malick. te loola sax booba du masuuliya. te kat booba du masaloniye. leneen la woon leneen la woon booba. mu laaj leen. mu laaj leen. ñu ne ko ay de yéen day xamaluñ ko. ñu ne ko nag wax dëgg yàlla daal kenn ku ko mën a seede fii ci pour lu mën a mën tëdd fii day amu fi. mu ne kon nag fab leen seenum néew yóbbu. am na ca kaw la. loolu mos naa am ca kaw la. ci dundu maam Alhaji Abdou Kane radiyallahu taala anhu. lu ko leen tontu. lu leen góor ga tontu keroog. fab leen seen néew yóbbu ca ñuuda këri xaj. mani fab leen seen néew bi yóbbu ko ca ñuuda këri xaj. formation gaa ngi dox. sëriñ bi nee na formation gaa ngi dox. waaye daal. ñun ci suñu bopp ñoo ñàkk. ñun ci suñu bopp ñun ñu dëkk réew mi ñoo amul bopp rek. réew mi ñëpp a ko bokk. réew mi ñëpp a ko bokk. wax sa diine ak na koy defar yàqaloo kenn. wax sa diine ak luy defar sa diine taxul a yàqal kenn la mu yor. kon nag. ñun ci suñu bopp nañu takku. ñun ci suñu bopp nañu takku. li ñu amee. ñu jox ko faayida bu mat. boole suñuy doole. boole suñuy xam-xam. boole suñuy kattan. daje yu mel nii. sax ci faw. su amee. yàllaay nekk suñu gidd. sëriñ bi nee na ci biir loolu. am na ñoo xam ne ñu ngi jóg taxaw temm pour tas daara yi ci réew. nee am na yëg-yëg bu mu yëg bu wóor boo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi yóbbu takk seen digg lan mooy seen pexe tas daara yi ci Sénégal. yàlla ne baax na wala nudiqannahum min al-azabi al-adna duna al-azabi al-akbar la'allahum yarji'un yàlla nañu ñaar. yàlla ni yëg naa seen pexe yi nga xam ni sama kuréel yi yéen a ngi koy bëgg a tas de waaye maa ngi yor sama gilintu gu yaañ ji danaa leen ko ni ñaar. wér amatul ci réew mi. dee bari na lool. nit ñaa ngi taxawaalu kenn amul loo def. yàlla téye na tawam. téye na léppam. téye na yërmandeem. dañuy war a daw dellu si ci yàlla. mu yërëm ñu. defoon nu li nu bëgg. su ñu continuer ci nit ñi. damay gën di tàng. gouvernement bi ci man dara. sëriñ bi ci man dara. yàlla moom yëppam. te société wu la kenn.